محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru mangook Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang borom Khelcom xéwal nee naa xéwal foofu la fekk baax ba sax ngeen woote ba tey ci 77 861 53 25 bu ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su Khelcom xéwal daañu la ko wan samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobu lay gox dafa yaatamanugan onu doy ci ji jamono mooy jaamu yàlla suñu borom tey ndawam di royukaay yu képp ku yàlla nam ci moom texe ñu ñaanal suñu way dawli ya ca barzaq yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen ñu ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla nañu suñu borom saxal ci ak jub ba faaw ginnaaw loolu mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk dañu ragal yàlla suñu borom dëgg-dëgg ragal ci góorgóorlu ci lim ñu digal tey wattandi ko yëm ñu tere bokk jullit yi sunu borom tabaraka wa taala day wax ne ñi nga xam ne dañ kaa weddi buñ demee ba dee teewal leen dañuy wax yàlla tee ñoo bàyyi rek ñu delluwaat adduna bañ a faatu suñu delloo danañ góorgóorlu bu baax ci def lu baax loola di wax yoo xam ne waxi ku réccu la ak ku ñàkk pexe ndax suñu borom nee na la ñu wax bokkut ak dëgg la ne fi ñoom mu mel ne suñu waxtaan wi jàll ñu ngi doon waxtaanee dee ak ban waajtaay la ko ab jullit war a waajal ma waxoon na dee bis boobu mooy bis bi nga xam ne jullit bi ci la war a am mbégte mu du dakk ba faw te loola la koy may mooy mu góorgóorlu ci diggam ak boroom subhanahu wa taala bokk jullit tey ñuy waxtaanee bàmmeel xam ne doomu aadama àdduna ak dund la ginnaaw àdduna barzaq ma fa nekk ginnaaw barzaq yawmal xiyaam soog a ñëw mu mel ne nit ki kon saa bu noppee dund dana demaat dunduwaat geneen dund ca barzaq nag bokk yi mooy diggante àdduna ak alaxira diggante bu yàgg boo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi mboolem ñi fi yàlla jëlee ña nga barzaq di toog yàlla atte jaami ëllëg kon loolu xam nañ ne bokk yi lu yàgg la ba tax na kon jaam bi war na koy waajal bu baax ci kemt lay kattanam bokk jullit yi bu ñu xoolee jamono ji déegi ni mu baree waaye day mel ne taxut ñun mu nekk ab soññe ci ñun bal daa mel ne dañoo yokk ak sàggante loolu nag lañ ci war a jànge mooy kon man ak yéen kenn ku nekk na bàyyi xel boppam te bañ a bàyyi xel nit ñi ndax lan nit ñi kat saa boo noppee nekk la ñuy def mooy yóbbule ca barab ya suul la wéyal seeni yitte te ragal naa ne ku xool dëj yi léegi dëj wala sax dëj ba sori na waaye ñu dem ca barab ya jeexit bi nga xam ne armel daana ko def ci jullit yi jeexit gi nga xam ne nit ku tiim mbokkum jullit am mu faatu ñu gas ba xóot ba mu xóot ñu tàbbal ca jeexit jooju mu daan bàyyi ci suñu xol yi ba kii ragal naa ko seetlu te seetlu baax a baax yëg ne jeexit jooju néew na lool ci suñu xol yi léegi bu ñu dencee nit ki balaa ñaan gaa noppi bala ñu kaa ñaanal yàlla ba noppi da ngay yëg ne ñun ñii kenn ku ne mel dañoo yàkkamtee jóg ngir delluwaat ci oto ya ngir lan am na ci ñoo xam ne sax balaa ñoo dénkaane bala ñoo seere ci jëmm ji seere balaa yëg day gis ñoo xam dañu jël seeni dàll fëx ngir lan mooy dañuy bañ oto bi bàyyi la fi kooku xam nga ne kon yow fàtt na la yow mi nga xam ne yaa ngi tëdd ci biir bàmmeel te mbokk yi man ak yéen ñun ñëpp fii la ñu mujjee yéen lu la nit ñi wax yaa baax lu la nit ñi wax mënoo fee ñàkk bis dana ñëw ñu gas la ba mu xóot ñu tàbbal la fa dem seen yoon wallahi yàlla xam ne bu ñu àggee ca kër ga bu ñu la jooyee benn bis ñaari bis ñetteelu bis ba ndeysaan dañ lay daal di fàtte moo tax daanaka bu ñu xoolee suñu barab yi suñu béréb yi léegi
dëj sax moo tax ne dëj moom da nga gis ñu xaw a mel ne yëg nañ am nañ naqar waaye buñ nee ne juróom-ñaari fan lañ koy ñaanal boo ñëwee da ngay mel ne lii ndax xew lan la ndax ak yéen la wala ngénte la wala ku ñu ñaanal la ba kii ndegam juróom-ñaari fan lañ la mën a fàtte juróom-ñaari fan koo xam ne li nga sonn ci moom li nga daj ci moom nga am juróom-ñaari fan ci biir suuf mu fàtte la man naa am sax lam lay ñaanal néew na ndax bokk yi kaw jar na jël si lépp jox ko déedéet damaa wax ne ki mat a jox sunu lépp mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala kooku moom bu la ñëpp bàyyee dem seen kër bu ñuy saraxal ak bu ñu dëj teew mi ngi dese yow ba faw du leen tàggoo muy yàlla sunu borom bàmmeel nag bokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar yi rek mooy bàmmeel benn mu nekk béréb bu naat lool te naataa nga àjjana ya borom nekk ca di xéewlu ba yowmal xiyaam yàlla tabal ko àjjana yàlla ñu yàlla boole ci ñëw ñële wala nag muy am pax moo xam ne paxum sawara la ñu tabal ca jàmba mu nekk fa ñu koy mbugal di ko mbugal ba yowmal xiyaam yàlla tabal ko sawara yàlla ñu ci yàlla musal bokk jullit yi bàmmeel bu ngeen tiim ci yi ma tudd benn borom ña ngi koy mbugal wala boog ña ngi koy xéewale waaye mënut a ñàkk moom nit ki tëdd ci bàmmeelam kenn mbugalu ko amul xéewal mënut a nekk kenn ku nekk ci ñun ñi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama buy génn àdduna ñett koy topp ay bokkam muy ay ñoñam alal ja ak jëfam nee na buñ demee ca barab ya moom bokk ya foofa lay tàggoog ñoom buñ ko gasee ba mu xóot ñu suul ko ñaanal ko ñàkk nay bokkam mu des alal ja bu bokki ñibbisee bañ xool bañ miraas kenn ku ne jël lam ca moom ñàkk na alalam bokki lan lay dese nee na jëf ja rek kay des jëf jooja nag bu baaxee moo lay noppal ba faw wal iyaazu billah bu baaxul nag moo lay sonal ba faw yàlla ci yàlla musal bokki julit lii ak a leer lii lu waay jàng xam nga ne ku faatu ku ne doo yóbbaale kenn ku sa jëm jile ñun ñëpp xam ne kuy faatu doo yóbbaale sa alal ñëpp leer na mu des kenn ku nekk nag li nga jëfoon ci lu baax mbaa yu safaan moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa wax ne nit ki saabu buñ ko dugalee ci bàmmeel nee day jékki-jékki gis jëm benn waaye joo xam ne mbokk yi taar ba foo ko takk wees na ko xet gu neex gi muy xeeñ day ñëw ba ci yow nga ne waa yow yaay kan ak sa melokaan wu jekki wi mu ne la man maay sa jëf ju baax nga doon jëf ci àdduna maay julli ya maay koor ya maay jokk bokk ga maay dimbale ku mattane mooy maa daan defar diggante yi ci jëf joojee ñun ñoo nekk nii tey yàlla sa borom subhanahu wa taala moo ñu yebal ci bàmmeel bi ne nañ la wéttali fii di ànd ak yow ci suñu xet gi neex gi suñu melokaan wu rafet bii di la wéttali ba yowmal xiyaam ñu ànd yow tàbbi àjjana nee na su dul loolu ku dee ko na matta xeet yi nee na da ngay yegg gis benn waay boo xam ne sëñ bi waa ji ñaawaay bi foo ko takk wees na ko xeet gi nag xeeñ gi li muy xeeñ kenn mënu kaa nooyi ñu ne ko waa sa waay yow yaay kan mu ne ko xamoo ma mu ne ko ma déedéet mu ne ko man maay sa jëf ju man di nga daan jëf ci àdduna jiw yaag njaaloo yaag jële alali jàmbur yaag wax lu dëgg yaag rambaaje yaag mbooleem yu bon yi nga doon def ñun ñoo nekk nii yàlla sa borom moo ñu yebal na ñëw fekk la fii ci sa bàmmeel bi ñu wetti la suñu xeet geeg suñu ñaawaay beeg suñu melokaan yi ba yowmal xiyaam ñu ànd ak yow tàbbi sa war wal iyaazu billah bokki jullit yi dañu góorgóorlu bu baax ci xam ne adduna mi dañuy wor bàmmeel bi ñu nekk bàmmeel bi ñu jëm man ak yéen bu ñu xalaatee dafa nekk nañ xalaat rek suuf ni mu tàngee biir suuf ni mu tàngee nga suul ci sa mbokk dem loolu de bokk itam leer na ne lii ab bor rek la allahu akbar bor la boo leble boo xam ne lu mu yàgg-yàgg daañu la fay sa bor bokk yi nañu góorgóorlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dénk saxaaba yi ñuy fàttaliku dee waaye di fàttaliku bàmmeel bokk yi bàmmeel nag ak a yéeme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag gi bàmmeel di nag doomu aadama kenn du ci mucc nag gi bàmmeel di nag doomu aadama kenn du ci mucc ne bu kenn ci doon mucc kii wax Saadu nu Muaaz Saadu de bokk yi kenn la saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk al asharatu mubashara bil janna keroog bi mu faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne bu kenn doon mucc ci najug bàmmeel
kon Saadu moom dana ci mujj ndax Saadu kat mooy koo xam ne keroog bi mu génnee àdduna aras suñu borom aras ci boppam keroog dafa yëngutu keroog bi mu faatoo lañu ubbi bunti asamaan yi bokki keroog bi mu faatoo juróom-ñaar fukki malaayka yoo xam ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala boole nag ak Saadu ñu koy jégul yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ne kon bu kenn doon mucc ci mbugal not nañu bàmmeel kon Saadu mi dana mucc kon bokki nañu xam ne nañu góor-góorlu bu baax xam ne bàmmeel de ku ko tiim ko te xalaat bu baax mu desaat beneen ba desaat mooy ginnaaw buñ robee nit ki ba dugal ki ci bàmmeelam ñu koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ne doomu aadama buñ ko robee ñi lay denc bala ñoo génn barab yi da ngay daal dégg seen tànk yi ni ñuy doxee nee na nees tuuti nga daal di dégg ñaari malaaka yi nga xam ne moom la ñu yàlla boole man ak yéen muy munkar ak nakiir ngir ñu ñëw foofa kat bokk yi laaj yooyu ñu lay laaj mooy laaj yi nga xam ne ku ko tontu mën ngaa waat ne yow am nga la nga doon wut ci àdduna ak alaaxira waaye ku ko tontuwut yégal ne yow la nga doon wut amoo ca dara ci tënk bokk yi malaaka yooyu bu ñu ñëwee li lay njëkk a laaj mooy kan mooy sa borom kan moo la moom bokk yi laaj bu doy waar yi nii bu mën a toog tuuti settantal ko bokk yi yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo bind doomu aadama andi ko ci kaw suuf defal ko wér defal ko jàmm jox ko wërsëg defal koy doom jox ko alal jox ko mbooleem li mu doon dundee ci àdduna ak li mu fi la nekkee mu faatu yàlla yónni benn waay wala yàlla yónni ndawam ne ko laajal ma sama jaam boobu kan mooy boroomam ndax mbokk yi kon mbaadu doomu aadama day nekk ci àdduna am beneen boroom bu dul yàlla yàlla mi koy laaj moo la gën a xam ne moo la moom waaye nekkete ankay am na keneen ñeneen ñoo xam ne ñu ci kaw suuf am nangu keneen moom leen ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen laaj bi waaj bi ñu ko laaj danaan ko man rabbuk mu ne ko allahu rabbi yàlla mooy sama boroom soxna yi may faral di jàngal léeg-léeg dama leen laaj yu mel nii ne leen dangay gis ne nit ñi dañ leen du jàngal pas-pas ñu bari dañuy juddu rek ne ay jullit lañ ay murid lañ mu jaar jeex waaye ngëm dañ koy jàngale tawxiid wallahi bokki loolu dañ kaa war a jàngal suñu doom yi li ma leen bëgg wax mooy ñi may laaj ñi ay mag yi jëmm lañ ñoo xam ne ñi sax am nañu set mën naa am boo leen laajee ku la moom te xanaa yàlla mën na ko yàlla rek la moom yàlla rek kon yonent bi moomu la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam ngeen ne kay Muhammad moom wallahi yàlla xam na ko ma daa ne ko sëñ Tuubaa mu baax mi ko moomul xamul sëñ bi kay moom léegi ma laaj ko laaj sa borom kër nag mu ne sama sang bi kay moom yi xam nga ne wax dëgg yàlla nga xam ne kon moom daanaka maa ne ñëpp ko moom rek moom yàlla moom na ko yonent bi moom na ko borom këram moom na ko sëñ bi moom na ko lu tax mooy man mi lay laaj maanaam bu ne ma yaay si borom dama lay xool ba xam est-ce que kii nangu na am kenn ku koy moom ku dul borom moo tax saa boo ko laajee rek ñi ma koy laaj nag ku ne yonent bi laa de Muhammad laa de xam man maa koy kii waaye boo dëgëree rek mu ne Muhammad kay xam nga ne wallahi bokk yi loolu pas-pas bu dëgg ñàkk pas-pas bu baaxul la ab julit bu doon dee it du nangu kenn moom ku dul yàlla sir Bilaal ibn Rabaah keroog ba ko Umayya ibn Xalaf di ko jàppee te ca naaj wax di ko mbugal yi métt te naan ko tuddal ma sama yaay ji Hubal Bilaal ma nga nekk naan allahu ahad su doon dee it allahu ahad la yóbbaale waaye xalaat te nangu keneen moom ku dul yàlla subhanahu wa taala moo tax bokk yi jàngal sunu doomi ngëm bu dëgër mooy tax nit ki bu tëddee ci bàmmeelam ku la laaj ko la moom doo déng doo jax nga xam ne amoo keneen ku lay moom kon nangu woo kenn moom lay ku dul yàlla subhanahu wa taala ba ca topp mooy lan mooy sa diine nga ne ko l'islam mooy sama diine mu ne ko loo wax ci waa ji mu ne ko te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kooku mooy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko lan moo la xamal waa ji lan moo la xamal Muhammad mu ne ko damaa jàng alquranul karim gëm alquran ci laa gëmaale Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa ji bu tonte ñett laaj yi malaaka yi ñoo naan ko ñooy tàllal bàmmeel bi yàkkali ko diiru ab gisam daal di ko tëddal tey nelaw mel ni seet buy nelaw
foofa bokki fa la nit ki di nekk moo tax am na si ñoo xam ne seen bàmmeel boo fa demee suuf si sax du leen laal wallahi bokki am na ñoo xam ne boo gisee seen bàmmeel nam meloon la ñu melaat dara du leen lekk sax warmaal na leen suuf warmaal lépp warmaal na leen ñooñu bokk yi loolu la koy maye mooy sellal sa diggante sa borom subhanahu wa taala doomu aadama it mën naa sàggan ba buñ ko laajee ku la moom du xam naan man de wax dëgg yàlla xamuma de wax dëgg yàlla lan mooy sa diine mu ne la adri kan loo wax ci waa ji mu ne ko kat kooku la adri Sëñ Tuubaa nee na waa ji bu tontoo li malaaka danaan ko yow xamoo te jàngoo subhanallah xamoo ba noppi jàngoo nee seen bolde bi ñu yor buñ ko dóoree waa ji yuuxu yi muy yuuxu kur jinne doomu aadama nga dégg yuuxam yooyu la bokk yi yàlla musal ci loolu la kon ngir wax ne nañu góorgóorlu bu baax ci bàyyi xel ndax li ñu wax ci waa ji démb rek dégg naa waa joo xam ne ragal naa ñu ñëpp ñu bari dégg nañ ko waa joo xam ne ñi muy salfaañee l'islam gone gu ndaw la da maa ko mag fuuf wallahi bokki li muy wax ci Sëñ Tuubaa di ko jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama wax ne kilifay diine yi lii ku ci waxut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku koy jël di ko teg ci keneen jël keneen di teg ci kawam te jullit ne la muy wax nag day mel ne daa gëm sëñ bi te fekk ne Sëñ Tuubaa ku ko gëm ku nekk da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la tegoo ci kanamam di wane ne bu yowmal xiyaam bu ñëwoon même bu yowmal xiyaam ñëwoon maanaam ñëpp bu yonent bi ñëwaatoon gaa yi yëpp ay ñàkki taalibeem Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa moom bu yonent bi ñëwoon taalibeem fii lañ toog faale duñ faale yonent bi di wax ne même gaa yi dem màkk sax bu ñëwee ne dem nañ màkk waaye ñu daal maanaam bu ko ne ñun daal day mel ne ñun amul soxla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa bokki loolu du Sëñ Tuubaa te ñooñu it war nañ leen a dénoncer bañ xam ne ñii dañu leen war a noppiloo bokki ñii wax ak ñoo bari ñii li relaté ak ñoo bari waaye bis dana ñëw rek yàlla dana atte jaam ñi bokki ngir jeexal Sayyidna Usmaan da daan def saabu bu ñu tudd àjjana du jooy bu ñu tuddee sawaray du jooy benn bis saxaaba yi laaj na ko yow Usmaan dañoo gis ne saa boo taxawee ci bàmmeel dañuy gis say rangoon day wadd tey bu ñu tudd àjjana dañuy gis ne doo jooy bu tudd sawar doo jooy waaye saa boo taxawee ci bàmmeel say rangoon wadd Sayyidna Usmaan ne leen damaa dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàmmeel de mooy wàccuwaay bi njëkk ci àllaaxira daa di wax ne képp koo xam ne mucc nga da ngay mucc ba faaw waaye ku mucc ci bàmmeel xamal ne doo mucc benn yoon nee loolu moo tax saa bu ma tiimee bàmmeel bi rek sama xel dama dul xam ci ñan laa bokk ndax ci ñu mucc ñi laa doon wala damaa bokk ndax ca ñu muccut te loolu kumpa boo ko Ousmane am nag mën a yéen kenn ku nekk ci ñun ñi kumpa gàngoog waaye li ñuy waajal suñu bàmmeel daal maa ngi koy seeral yàlla mooy nañ wéetal yàlla suñu borom nañ yóbbaale wéetal yàlla bu wér ci suñu xol yi bu ñuy dajeeg yàlla nañ yóbbaale jëf ju baax ndax lan al iman ak al amalu saalih ñaar yooyu lépp lu waay am ci lu baax ci ñaar yooyu nga ko amee yàlla ñu yàlla dimbal ci loolu te saxal ñu ci allahumma la tadaa lana danba illa gafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala xaajatan min xawaaiji dunia wal axira illa qadayta ya arhamar rahimin yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri lmuslimin mangook Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang borom xelkum xéwal nee naa xéwal foofu la fekk baax ci 77 861 53 25 bu ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su xelkum xéwal daañu la ko war samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobu lay gox dafa yaatama nu gan onu doy ci ji jamono Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey